te mbég ñi ma am ne man mosuma ko am. te duutuma am it mbég mu ko ëpp. waaw ngir seen jataay bi ak li indi jataay bi muy positif mu yitte moom rek moo waral nekk gi mu nekk ci yéen suñu borom defal leen ko ci coobaram ci lépp di tawfeex Sëñ Tuubaa waxuma sax tawfeex Sëñ Tuubaa waaye pàggu teefu Sëñ Tuubaa ngeen ndax Sëñ Tuubaa lu mot a fàggu lu gën lu ne fàggu na ko lu mot a fàggu na ko lu mot a ñaan na ko kon da ngeen xam ne yéen ci pàggu teefu Sëñ Tuubaa ngeen bokk waxuma la ngeen am tawfeex Sëñ Tuubaa sax waaye da ngeen a bokk ci pàggu teefu Sëñ Tuubaa waaw ndax amul benn farwa ci kaw suuf bu am njëriñ bu bokkut ak bii amul benn farwa boo xam ne farwa bii nga xam ne tey du ñëpp xamuñu ko sax xamuñu ko woon waaye da ngeen xam ne yéen farwa bi sëriñ bi doon wut xam ne moom moo ko bëggal moo ko liggéeyal boppam waaw na ngeen sant yàlla bu baax te xam ne ci bàggu teefam ngir bokk kon nga da ngeen xam ne ci farwa bi dëgg la sëriñ bi moom lu fi xaj rek dana feeñ lu fi xaj rek ci sëriñ bi dana feeñ waaye la ci gën am la ci ëpp nag bis penc ba lay feeñ loolu moo ko junjee boppam loolu moo ko waxal boppam waaw waaye kon ginnaaw lu mat a faggu na ko lu mat a ñaan na ko waaye dara jiituwu ci nag seen mbir dara jiituwu ci seen mbir waaw fi ngeen toll nii ndax xam naa gàllankoor yi bu baax a baax xam naa tolluwaay yi bu baax a baax xam naa gàllankoor yi bu baax a baax kon fi ngeen jaar ba agsi fii dëgg la pàkkuteefu sëriñ bi la ngeen dolli ci am taw fexam waaye li leen ci li ci saaye si nag ci yéen la muy yitte ji rek ci am solo xam naa gàllankoor yi bu baax a baax ndax lépp dama fay xuus jaar fi ba agsi xam naa kon bu leen gisee nii xam fi ngeen jaar ba agsi fi loolu dëgg la pàggu teef la tawfeex la waaye seen itte ju yàlla def ci yéen la seen itte ju yàlla def ci yéen la waaw kon ngeen gën a yëg loolu bu baax a baax di gën a xam loolu bu baax yitte nag damu amul fu mu yem waaw yitte amul fu mu yem kon yàlla mi def yitte jooju ci yéen ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak pàggute fi moom tawfeexam noo ngi ñaan mu gën leen a gàtt nag tawfeex Sëriñ Tuubaa ba yitte jooju gën a màgg ci yéen gën a dëgër ci yéen gën a yaatu waaw ndax alhimma al aaliya fu àgg rek moo ko fàggale fu lu baax àgg rek moo ko fàggale waaw alhimma al aaliya fu lu baax àgg rek moo ko fàggale waaw kon nag na ngeen xam ne loolu am ngeen ci ndam ndax dëgg la pàgguteefu sëñ bi la tawfeex waaye nag am ngeen ci ndam loo xam ne yéen a ko defal seen bopp yéen a ko liggéeyal seen bopp mooy yitte ji ba ngeen agsi fii waaw waaye nag kon alhamdulilah rabbil alamin na ngeen xam ne ngeen war ci suñu liggéey mooy liggéey mu séenee liggéey sëriñ bi rek mooy suñu itte waaw kon itte jooju la leen yàlla def ci yéen danañ ñaan bu baax a baax mu ànd ak tawfeex ji di dolli ko ci yéen di wéy waaw yéen ngeen xamal ko seen bopp nag te xam ne yitte nag ci saayir si rek fu mbir àgg mu baax yitte ko fa àgg nag ngeen gën a soññ seen bopp
sëriñ bi moom dafa boolewul ak dara boromam yonent bi képp la ca boole te moo ko sant moo ko digal sëriñ bi boolewul ak dara boromam waaw yonent bi dong la ca boole te boole moo ko ndigal ci daal di wéy ci ndigal mu nekk fi lim fi nekk nag lépp mu nekk ko ci borom te loolu lépp mënoon na ko ci bañ a fekk ndax may gi da koo ëndaale waaye da koo teg nee dem jaar fa jaam ñuy jaar ba àggaat ci borom sëñ bi mënee su ko mesal loolu dama ci évitalo bi rek waaye mënee su ko misaal sëñ bi digga ma borom moom mënee su ko misaal waaye mënee su ko xamee ne daal sëñ bi daal bi mu jógee négul ku ko woo sëñ bi négul yonent dafa jóg rek jëm ci boromam door ko digal mu boole ndigal loolee nag yemale ko tawhiidam waaw noonu la demee noonu la loolu yéen sëñ bi mooy seen dono sëñ bi mooy seen dono waaw kon alhamdulilah rabbil alamin lii ñun ñii seen i waajur seen i kilifa xamu ne léegi lu mel nii am na ci dëkk bi xamuñu ko xamuñu ko sarwa la bu rëy boo xam ne bokkut ak dara ay milliards moo gën fuuf ay téeméeri milliards bi seen sar lii rek lii ci feeñ rek moo gën téeméeri milliards ak économie fi mu toll ci àdduna foofu laa ko waxee fi économie toll ci àdduna foofu laa waxee ne yéen ñii ci farwa ngeen boo xam ne yéen a gën fuuf téeméeri milliards ngeen xam ne noonu seen bopp kon ngeen gën a xam seen bopp waaw dëgg la ñun ñu di seen i waajur di seen i kii sax xamul ne am na lu mel nii am na ci dëkk bi ñaar ak ñett ñu ne yéen rek xamul ne am na ci dëkk bi waaye nag ngeen xam seen bopp yéen ngeen xam seen bopp waaw te it alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi moom day tawfeex rek la ko day tawfeexi boromam tawfeex rek ay tax am am sëñ bi waaye kon nag ginnaaw moom dafa liggéey bu rëy bu toll bii mu liggéey nga xam ne du mënut a feeñ fii bés feeñ ci rek lay feeñ waaye nag liggéey boobu li muy rii moom mooy suñu dono amuñu beneen dono kon lu ci ñàkk solo lu ci néew doole lu ñu doole nan ci nekk rek nan koy jéem a xam te ko ci gën a nekkal sante ko ndax loolu lépp du mën a weesu luñ ci def ak lu mën a pedd ak lu mu toll rek luñ góorgóorlu duñ mën a weesu sant ko waaw luñ ci def fu ñu ci toll dañ ko koy sante waaw noonu rek la alhamdulilah rabbil alamin jàngu bi tey mooy champion bi université bi tey dëgg la lu ko yàgg bëgg laa bëgg xam-xam la awuma xam-xam waaye ku bëgg xam-xam la loolu ci laa nekk ba lay fekk ma ci xaw ma ci sama bopp dara doon ma ci sama bopp dara waaye nag taluma dara nag sëñ bi rek laa tal xilaafa gi li ñuy wax lépp dara sëñ bi rek laa tal kon nag alhamdulilah kon bi nga xamee ne nag lii da am na fekk na ma ci man xam-xam rek laa bëgg te xam naa ne léegi mënuñu sëñ bi liggéey sëñ bi rek nu war ak sant ko te mënuñu koo liggéey lenn ci lu xam-xam ci moom lañ ko mën a liggéeyee moom lañ ko mën a sante waaw noonu rek la demee kon jàngu baa ngoog yéen rek lañ ciy wut yéen rek lañ ciy wut kon ndokk bi nga xamee ne alhamdulilah rabbil alamin am nañ ñu mel ni yéen waaw ndokk bi nga xamee ne loolu noo xamul waaye sëñ bi moom xam na moom di faggu yéen si faggu teew sëñ bi da ngeen bokk
waaye nag ngeen gën a xam seen bopp nag te bàyyi lépp nag la ngeen na sëñ bi def may ga teg ko fee def jaar fa jaam ñi jaam jaar yéen li ngeen taw sax juree ji ngeen am ak pàggute bi ngeen am bu leen da ngeen góorgóorlu yéen fas yéene nag jëf liggéeyal sëñ bi seen liggéey bopp ngeen ko liggéeyal seen liggéey bopp ci xam-xam waaw kenn ku ci ne fa nga toll rek na ngeen na nga am positif dol si fa def sa yitte jëpp muy yokk sa xam-xam fas yéene ko liggéeyal sëñ bi ngir nga mën koo nga mën koo ko sante foofu rek lañ ciy toll mën nañ fi fanaan du jeex waaye ñu yëm foofu tubarkalla am na ko moom waaw tubarkalla wax dëgg yàlla lu jàng bi itam alhamdulilah sëñ bi gàtt nañu ci moom gàtt nañu ci rek taw fi sëñ bi ndax biñ tàmmee ak fi mu agsi yaakaar naa ne bu ko seet ñi xam liggéey xam nañ ne loolu moom gàttum taw fi rek la loolu nag kon moom mu ngoog loolu mooy yaay ñu fay def te matériel boobee yéen dong tax waaw ak wut ñu mel ne yéen rek waaw muy wéy nag di wéy ni ma ko waxee woon rek ilaa kalimatillahi al-ulya waaw loolu moom loolu rek la demee jërë ngeen jëf sama xol sedd na ni ma ko waxee rek mosuma am mbégte mi ci mais am ci biir te xam naa ne dutuma am mbégte mu ko ëpp waaw kon li may ñaan rek li nga xam ne moom amoo gëneen bëgg gudul lëggeel sëñ bi rek ndax nu mën ko sante waaw lëggeel ko ndax nu mën ko sante amoo beneen xel waaye moom rek laa leen bëggal itam ndax képp koo xam ne xol boo xam ne waxuma la yéen waaye xol bu Sëriñ Tuubaa nekk la ma bëgg sama bopp rek laa ko bëgg yéen nag dama leen gëmewul yéen waaye nag alhamdulilah ñàkk solo la sax waaye maa ngi ñaan suñu borom mii dafa ko dindi gàttanoo gën leen a gàttanoo tawfiq Sëriñ Tuubaa waaw ba ci ne fa nga bëgg ak ci xam-xam ne nga àgg fa mën a wëlbatiku na liggéeyalaat ko sëriñ